Ndey Njaay ma koy wax ni def na lu ñaaw fekk na li baax ci nag bi mu bakko fa jël ci butit ya yow lan ngay demee ànd ak saw far di ko saamal sa bopp jigéen amul lu dul boppam moo tax woykat bi woy na ko Pawlish loo gëj a gis ndaw dina gën a raar ci dëkk bi bu fekkente ni ku jóg ànd ak saw far wéet ci sa ruq def lu la saf soqante ba doyal ñëw toog ni fegum ci sa ruq te yaa ngi kàmbaang nag keneen koo xam ne mi ngi war a ñëw gis nga nit ku baax da ngay am jom xool ci askan bi nga bokk nit ku baax da ngay am ay jomb mais koo xam ni faale woo dara te kuñ ci jàpp nag ngay jooy ak di def sa yu ñàkk fayda bëgg a foog ne mën nga dox ci kaw sénégalais yi ñun sénégalais yi kenn mënu leen a nax xëy na ñu xam ne yaa ngi ñuy nax ñu toog di la xool balaak sa bopp am naa jabar te amoo jabar moom naxoo kenn say koy ngay nax rek ñun loolu mettiwuñu li ma bëgg a wax nag mooy ñiy def lu ñaaw nañ ko bàyyi te tamit parents yi am nañ ci part de responsabilité muy ban xale yi bu ñu bëggante nañ leen maye da ngay gis ku ñëw gàddu li mu yor bëgg koo may ndaw si ñu xeebal ko après ñooy wéet ci ruq yi rek di def naka sudul noonu maye leen xale yi gars yi tam yenn saa nga gis ku ciy takki man affaire bu ma metti mi ngi noonu ci jàkka yi da ngay gis ku ñëw maye 1 million may gu njëkk premier cadeau dem ci jàkka ji joxe bëyu bàyyi wareefu jàkka nga naan maa ko leb bàyyi leen wareefi jàkka yi ngeen di leb ci farata yi la bokkoon leen ko joxe ni ngeen def ba joxe may gu njëkk googu joxe ko bëyu bàyyi na wareefi jàkka yi di mat mais koo ci ni xuux mën la maa ko leb sëy yu bari ñu ngi sëy fi wareefi jàkka yi matul de joxe wuñ ko te loolu nag dafa bokk ci règlement bi comme ñi ngi ko fay laaj ci sama aliwa nag soriwul amay kii ni wax ni rek sama aliwa nag soriwul mais dama ne loolu dëgg la nañ def bay joxe yooyu nañ ci boole waree fi jàkka yi da ngay gis ñuy laaj ci lu jëm ci jàkka yi sax ku ne ni medd toog fi mu toog leen def li ngeen war a def tey wax li ngeen war a wax kenn ak moom am naa lu ma métti lool ci moom muy Ndey Njaay moom man bir na ma ni nit ñëw na ci këram bëgg si ko pour jabar mu bañ wala ay parents bañ tey nag mi ngi noonu wéet na ci ruqam def naka sudul noonu moo tax ma ne boole leen xale yi sëy buñ sëyut ci kër gi dañuy génn sëy ci mbedd mi te sëy ci mbedd mi baaxul gënul nañ fexe xale yi boole leen ñuy sëy ci biir kër yi looloo gën maa ngi jéggulu nag ci kàddu yi bu diisee ak bu ñaawee maa ngi ciy jéggulu tu xam ni wax ñaawul dégg ni rekk a ñaaw maa ngi jéggulu bu baax jërë ngeen jëf